asalaamaaleykum mbokk yi c'est Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen jaar leen di leen jaajëfal bu baax a baax di la wax bi dee c'est la première fois yaa ngi doog a tombé suñu vidéo ñu ngi lay invité nga abonné te nga bës cloche de notification bi ndax ngay mën di recevoir suñu ay yeneen vidéo lii nag bu leen ko gisee di ngeen ko xàmmee wala di ngeen ko war a xàmmee lii bu si yëre bi nii boo xoolee moo nekk code QR te nag lii lañuy ñëw wan leen nag ngay def ba créer sa propre code QR ak lépp loo si bëgg a def moo xam benn texte nga si bëgg a def wala da ngaa bëgg a créer sa seen YouTube ab code QR wala sa WhatsApp xamante ne si ku ko mën a scanner rek day gis nga si def yëpp moo xam tamit daa am leen lu xamante ne si na maanaam say mbiri bopp day say numéro téléphone ak lu demee noonu lépp loo si bëgg a def rek man nga see def nga créer code QR nga dem nga imprimante ko taf ko fenn wala nga denc ko heure bu ko nit scanner rek bépp loo si def bépp information boo si def automatiquement daf koy daati am boo xoolee ñu si bëri des koy def même boo xoolee tamit si ay téléphones yi yëpp boo si xoolee catalogue bi di nga si def ñu def code QR ak lépp même bu dul téléphone sax option yu bëree bëri boo xoolee souvent buñ ko defee boo xoolee code kii bi boo xoolee catalogue bi di nga gis code barre wala code QR loolu heure boo ko scanner di nga gis bépp information xamante ne si na làq nañ ko si biir code QR boobu boo xoolee yii yëpp ay code QR la te koy def nii bi instant bi yii nii boo si scanner war di nga si gis ay information yi xamante ne si ne mi ngi si biir code QR bi lii nag la ñuy ñëw wala nag nga koy créer ba tax na yow tamit boo gisoon benn code QR application bi dina la mën a may nga scanner ko boo ko scanner rek automatiquement dina la jox information yi nekk si biir yëpp daf la koy jox même tamit boo gisoon benn wifi nii nga bëgg a xam mot de passe bi boo demee nga jël code QR bi nga jaari si wifi bi dem nga jël code QR bi boo ko scanner automatiquement daf lay générer la mot de passe bi code QR daal am na njëriñ bu bëree bëri yow mi nga bëgg a créer nag topp ma wax la nag ngay def ba créer sa propre code QR. waa léegi dañuy ñëw dem suñu Play Store duggee suñu Play Store ñu bàyyi mu chargé wu ñëw ni bu chargé wu ñëw dangay bi da ngay bind lecteur scanner code QR xoolee moo nekk ni lecteur et scanner de code QR ñu cliquer si bu ñu cliquer wu ni moo nekk ni te application bu fiable la boo xoolee ñu si bëri ñu ngi koy utiliser plus de 50 millions de personnes téléchargé nañ ko tam nam na note yi baax téléchargement bi tamit waaye yaa ngi gis ni image yi xamante ne seen moo nekk si biir application bi gis nga waaye gis nga lii ay saaru biteel la boo ko xoolee saaru biteel yu bëri boo xoolee di nga si gis ay code barre yi moo nekk nii gis nga waaye ni ay say moo xoolee objet yi mii nii sa ay seen YouTube wala sa wifi wala sa ay contact wala texte lépp mën nga kaa def code QR nga denc ko si heure bu ko nit scanner rek automatiquement day gis information yi nekk si biir yëpp waaye heure boo ko scanner rek da ngay mën a gis bi day wifi la boo scanner code QR bi daf lay jox mot de passe bi facilement gis nga objet yi bëree bëri boo xoolee li su mel ne catalogue bi wala kii bi da ngay gis ñu def ci code barre comme nii wala code QR bi dañ ko siy def voilà lii nag li ñu ñëwoon la nag nga koy créer yow ba def sa bépp information boo si bëgg a def léegi bu nekkee nii da ngay ñun télécharger nañ ko pare application xam naa daan leen ko coller si suufu description bi boo cliquer foofu di nga mën a am accès nga télécharger ko boo xoolee fii sax fii dernière mise à jour bi la 2022 bi mooy lecteur scanner code QR exemple ñun télécharger nañ ko pare dañuy def ouvrir ñu dem wala boo bëggee léegi application bi moom nii lay ibbi ko léegi dal leen jox benn exemple par exemple ñun wifi bi ñuy bëgg noonu pass bi léegi jël joxul code QR app bi nii mettre jël code QR bi boo xoolee code QR bi bu dee nag téléphone bi nag ak ña muy génne am ma yow l'essentiel na nga xool ba gis code QR bi nga dem jëli ko ñu dugg suñu mot de passe bi léegi boo xoolee code QR bi moo nekk nii léegi pour ñu mën kaa dem ba scanner rek ba xam mot de passe bi dañuy def capture écran bu ko defee ñu redresse ko modifier ko ba leen soxla si code QR bi rek loolu kese mooy génn waaw waaye
ñu def enregistrer. léegi image bi achat bi am nañ ko suñ galerie dañuy def nii rek ñu demaat ci application bi. demee ci application bi moo nekk nii pour cadre lampe bii nii ma scanner la na wala dara boo taale daf la yar. léegi ñu dem jëli image bi xamante ne si ne moom lañ capturé woon. léegi suñ code QR automatiquement boo si cliquer daf lay rediriger yóbbu la sa galerie. léegi ñu patienté bàyyi mu chargé wu ñëw. léegi dañuy dem galerie ndax ñu mën a gis. def album nii voilà capture bi moo nekk nii waaye moo nekk nii ñu cliquer si indiqué nii si digg bi automatiquement da ngay bës scanner. voilà automatiquement boo bësee scanner daf lay jox résultat yi si kaw. boo xoolee mot de passe moo nekk nii turu wifi bi tamit moo nekk nii tas de sécurité bi yëpp voilà nii rek la si scanner boo si bëggee scanner dara quoi. même bu fekkoon ne nekkul wifi tamit nga gis loo xamante ne seen code QR wala code barre boo si tiimale appareil photo bi nga dugg si application bi tiimale ko appareil photo bi daf lay mën a jox résultat bi. voilà léegi dañuy génn. léegi bu fekkante ne yow nag dangaa bëgg a créer sa propre code QR fii ngay ñëw fii mu defal la créer. soo duggee créer fii objet yi fii li fi nekk yëpp mën nga kaa créer sa propre code QR. fii yëpp gis nga fii principe pp mën nga fay créer sa code QR. en plus fii bi dee site web benn site internet nga mën nga fay créer sa code QR. wifi Facebook si Facebook mën nga fay créer code QR maanaam ba xamante ne si ne ku ko scanner rek day daal di maanaam sa Facebook moo xam bi dee sa YouTube la mën nga kaa créer tamit code QR. xam bi dee WhatsApp la tamit en plus mën nga kaa créer. bi dee daam texte boo bëgg a créer tamit nga defal ko code QR nga envoyé ko nit bu ko scanner rek day daal di gis code QR. même say contact sa téléphone lépp email SMS ma carte yëpp gis nga bu la neexee sa carte maanaam xamante ne si ne sa carte lay doon nga def say information yëpp sa numéro téléphone bépp information xamante ne si ne ba nga mu génn si rek nga def ko si. bu ko defee nga créer ko benn code QR bu la neexee mën nga kaa dem nga imprimé ko nga taf ko fenn wala dara bu dee saaru boutique nga yor wala ak lu mënti doon rek nga scanner ko nga imprimé nga taf ko foofu. bu ko defee bu ko nit scanner rek bépp information boo si def rek da ciy génn moo xam sa numéro téléphone la moo xam objet yi ngay jaale bépp bagage bu xamante si da nga koy jaay rek nga imprimé ko. boo ko tafee heure bu ko nit scanner rek day daal di maanaam information yi nga ci def yëpp voilà. même sa compte PayPal man ka defal yëpp Instagram Viber Twitter calendrier yëpp man nga kaa créer sa benn code QR. léegi nag ñu jox la exemple pour ñu créer la si benn code QR. léegi dañuy ñëw fii texte ñu dem créer benn code QR. léegi par exemple ñu bind bonjour Omzo TV officiel technologie en wolof. par exemple rek pour ñu créer benn code QR. bonjour c'est Omzo TV officiel technologie en wolof. léegi bind nañ ko nii ba pare fii ngay ñëw si kaw mu bind la créer. bi ñu defee créer nii def nañ créer ba pare. léegi yow bu la neexoon man nga kaa partager fii boo duggee boo cliquer partager nii man nga kaa partager Facebook wala WhatsApp maanaam d'autres applications yi liste applications yi xamante ne si ne yëpp mi ngi fii man nga ko faa partager. Instagram Telegram yëpp WhatsApp Facebook man nga ko faa partager. léegi ñu dañoo bëgg mu dem suñu galerie après ñu walla léegi dañuy def enregistrer. léegi boo xoolee ni enregistré woon na suñu galerie léegi day def nii flèche bi ñu tëj ko. léegi ñu ñëwaat fii si scanner bi. léegi bu ñëwaatee si scanner bi dañuy ñëw fii galerie flèche ñu ñëwaat fii galerie album image bi boo xoolee moo nekk nii code QR bi jël bi min créé woon léegi moo nekk nii. léegi ñu def scanner voilà
gis nga boo xoolee texte bi leen si bindoon même yow nga xamante ne si ne man su ma la ko envoyé woon tamit yow mi yor application ma envoyé la ko ma envoyé la code QR bi heure boo ko scanner lii ma si bindoon voilà gis nga moo nekk nii bonjour c'est Mzo TV officiel technicien wolof moo nekk nii voilà nii rek la ñuy créer ay propre code QR boo gisee nag code QR nii rek la koy créer xamante heure bu ko nit scanner rek bépp information boo si def rek daf koy daal di gis voilà j'espère que ne gars yi astuce bi leer na fii leen yam ak yéen si vidéo bi di la wax bi dee c'est la première fois yaa ngi toogee toog suñu vidéo ñu ngi lay invité nga abonné te nga bës cloche de notification bi ndax ngay mën di recevoir ay yeneeni vidéo voilà di la dig daje la prochaine vidéo incha allah